Seydina nuyu naa la. waaw fay naa la yaay booy. sa blanc baax na de. cameraman jërëjëf. gis nga waa gis nga ñu leen def ci les 20 ans de Gueweul gi macha allah waaw ñu leen def waaw. lay gis à chaque fois ma di son balaa papa Assane di yéeg yaay njëkk yéeg. waaw loolu ma kontaan ci bu baax mu nekk fierté ma bëgg ci kontaan ci vraiment ñu dem ba tey di fêter les 20 ans de Gueweul gi donc ça fait plaisir wax dëgg yàlla. Seydina lu tax gisaguñu album ba léegi. album bi ngi ñëw léegi incha allah bu ñu génnee ci lii ci grand théâtre bi ci les 20 ans bi incha allah soit bon bëgguma joxe date bu précise nag mais xam naa ne daal incha allah soit avant ñu dugg ci koor gi parce que déjà ñu ngi studio donc avant ñu dugg ci koor gi incha allah wala ñu génnee ko ci moment côté bi bu soobee yàlla. mun naa ne est-ce que loolu yéexul parce que bañ la gis ci seenu papa Assane yàgg na boobu ba léegi lu tax album bi génnagul. waaw yéexul parce que man dama naan lu jot daal di yomb xëy na léegi la soog a jot. waaw yàlla baax na. tey mu woote grand théâtre en tant que 20 ans de carrière. waaw xanaa mu doon loo xamante ne xam nga Assane moom macha allah kenn mënu ko génne ci musique sénégalaise wax dëgg yàlla dafa marqué empreinte am ci musique sénégalaise donc mu doon loo xamante ne ñun de man boog personnellement ak bëri na macha allah yoo xam seen fierté lay nekk donc dañ ciy kontaan di ñaan yàlla mu yokk nag. bu toog nit Ndiaye mu sentir la ci seenam di la joué doo yëg ci seenu Assane Ndiaye di joué lan ngay sentir. mais damay kontaan damay bëgg damay yëg plaisir xam nga lu tax moom Assane dafa démocrate tu vois xam nga boo nee sax ay bokk ak nit ngeen di dafay mel ni voilà dafay mel ni si comme jàmbur mais xoolal man je dis que sama orchestre la wallaahi man loolu laay sentir. damay woy ba nu ma neexee nag. tey lan lañ mën a xaar xotteeku waaw li ñu mën a xaar si ñun mooy spectacle bu doy waar dinañ ko gis fii tey. Seydina ñu gis ci répétition yi dafa mel ne yaay njëkk a def première partie wala. waaw non nii damay bàyyi Assane day dawal li ñu teg liste bi mooy Assane day dawal bu dawalee 5 morceaux man ma ñëw dugg. single bi ngay indee wala. waaw benn morceau bu bees incha allah moom laay def ci single bi lay ci album bi plutôt lay bokk incha allah. dina retenir mais mun nga ñu wax tuuti sa ay projet am na yu yaatu na bëri na. waaw projet yi macha allah mais pour l'instant dañu concentré wu ci album bi pour l'instant mais après bu ñu demee ba ci biir nag incha allah xam naa ni dinaa woo yéen ñëpp samay xarit ngeen. waaw je vous aime. dina la seet.